abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum façon wote bi xam Sénégal mësu fee xam wote yoo xamante ne fa bëri ay xiini miini fa bëri ay problème fa bëri ay coow si du quotidien moo ñu ko xamal wote yoo xamante ne processus électoral bi fa bëri coow calendrier yu jaxasoo bés yi ñu war a def ci campagne bi fañ koo wàññi wote yoo xamante ne tamit ki fi nekkoon jiiti réew mi moom bokku ca xiiroo ŋaayoo tamit am ci datu wote yi wote yoo xam ne candidat yi fa ñoo bëri lool ñu ne déete waaye guléet ñu gis wote yoo xam ne xam na ab candidat boo xam ne ma ngi ca kaso ga te mooy Bassirou Diomaye Faye donte li ñu seetlu mooy ne démbu RTS teg na caravane Diomaye maanaam jàllale nañ Diomaye donte moom waxut la mu wax moom lay se ko yéene kaay mooy candidat yi nag fi mu toll nii ñi ngi wër rek di dig askan wi aka sànni wante xeer si seen biir enquête yéene kaay fa koo dëggal na campagne bi candidat yi ñi ngi dagaan baatu askan wi ku nekk ngi ngoro askan wi di wax luy tax ñu wotel la yaaw seetal Idrissa Seck fa dig secteur informel bi na fa leen di taxaw suñ ko falee Aly Ngouille Ndiaye fa wax na fay jàppale nappkat yi l'évidence yéen a kaay na ko Déthié Fall moom fa nekk ci xolu sénégalais yi 24 heures yéen a kaay na ko Thierno Alassane Sall moom fa wax li mu bëgg a def ci réew mi buñ ko falee ma ngi ko waxee ca Médina te mooy yéen a kaay ne ñaareelu fanu campagne bi gaañu fa ñuy digge rek su ngeen ma falee faay def lii faa leen di defal laa laas yéen a kaay na ko kañuy wax Boun Abdallah Dionne moom fa sàkku ci républicains yi ak démocrates yi ñu def bloc Malick Gakou moom fa wax gis-gisam ci développement économique bu Sénégal Serigne Mboup feelu ko ne moom fay taxawal haute autorité de la justice ci wàllug yoon maanaam ñoŋal wàllug ëttu attekaay yi ña ngi ko waxee ca critique yéen a kaay yor yéen a kaay ne coalition Diomaye président fa wàccee Pikine banlieue ba karawaan lañ doon amal waaye mbedd banlieue ba fa fees dell ak ay doomu aadama vox populi dëggal ko na Bassirou Diomaye Faye kay coalition ba mbooloo ma ko topp démbu ca Pikine Mbàkke ba Mbuur foo ko natt rek weesu na ko yéen a kaay bi ne waaye Amadou Ba mitin ba mu amal ca Mbàkke yéet foo ko natt weesu na ko mbooloo ma fa bëri ba jéggi dayo mobilisation exceptionnelle moo tax fa kontaan moom Amadou Ba ne mbooloo mu bëri mi nekk sama ginnaaw gisuma ko ci gannaaw benn mbooloo te benn bokk yaakaar ànd nekk benn loolu fa may neex yéene kaay bi na ko karawaanu Diomaye ba vert ak rouge yi mbooloo mu bëri moo ko toppoon ci mbedd Pikine ya yor yéene kaay ne Amadou Ba sax mitinam ba Mbàkke démb bëriwul benn nit fa yem rek waaye nit ñi bëri wuñ de bés bi yéene kaay mel ni ko danga ko waaye yow xanaa dema woon Mbàkke de bay wax loolu Amadou Ba fekkee dëgg rek la ñuy wax démb mobilisation mbooloo ma fa bëri ba jégg dayo réussir na test bi mu doon def Mbàkke yow ngay wax lan réew mi yéene kaay ne waaye fitna xeex jàppante bu métti doxoon na ci diggante waa APR yi ak farandooru Diomaye président ndax dalu waaye APR ba nekk Pikine fañ leen a attaqué woon lopp ñaar fukki nit am ci ay gaañu-gaañu kenn ki sax gaañu-gaañu bi fa métti lool am na xoto yoo xam ne fañ leen faa toj rajaxe le quotidien ne violence bi kay fitna mi ngi ci campagne bi rawatina diggante APR ak farandooru Diomaye yi enquête yéen a kaay ne Diomaye président nag fa ñoo wax ne suñ jëlee réew mi ressources naturelles yi mooy xalal ji nekk ci suufu Sénégal yorin bi fañ koy soppi Boubacar Camara moom fa proposé ne ñu jàngal xale yi am juróom benn at ba ñaar fukki at ak juróom te duñ fay dara Amadou Ba moom waa APR yi fañ ko wan ginnaaw léegi ko yéen a kaay na ko fa ngay wax ji mu leer njiitiram Macky Sall ci boppam moo wan ginnaaw Amadou Ba moom Boun Abdallah Dionne lay jàppale moom Macky l'observateur ne campagne bi daal mbooloo mu bari moom ñaar ñi ko fi waneegum mooy coalition Diomaye président ak Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba Aliou Mamadou Dia bu PUR ak Boun Abdallah Dionne ña nga woon ca banlieue ba info yéene kaay ne Khalifa Sall moom ma ngay wax ni mu bëgg a suqalee réew mi suñ ko falee informateur yéene kaay ne waaye faa seetlu man ne transhumant yi maanaam responsable yu bëri ña ngay dem fekk ci coalition Diomaye président fay ragal waa système bi ëpp anti système bi foofa Cheikh Tidiane Dièye moom fa bëgg ñu gën a yaraat ndaw ñu xamal leen seen réew Mamadou Lamine Diallo tekki moom ma nga woon ca diwaanu Kaolack ndangaan njëriñu xorom ak gerte ga fa xam ak nañ ca war a taxawel ak nañ war a def ba mu suqali diwaan ba diwaanu Touba ak Mbàkke ak la ko wër jafe-jafe yañ am ci wàllu ndox Amadou Ba nee na buñ ko falee fa koy régler ma ngi ko waxee ci leesi ko yéen kaay Bougane Gueye Dany ba léegi waxut kan lay jàppale maanaam fa toog jàpp njàmbaram jàppalewut kenn ci candidat yi te mooy yéen kaay moo ñu ko xamal leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne njiitaram Macky Sall ak lenn ci ay farandooram fa ñoo nekk ci nas ay pexe ngir wote yi ñu toxal ko le réveil yéen kaay ñu ko xamal Mari Teuw Niane ne plan njiiti réew mi mooy saboté wote yi ndax bëgguta organiser élection yi te du am candidat ndax Amadou Ba nekkul candidat am de déedéet te njiiti réew mi xam na lu ko leer naññ ne Amadou Ba fañ koy gañe te am na lu ko leer naññ ne Diomaye Faye gañe moo tax mu bëgg ñu toxal wote yi waa PDS yi ñoom it fa ñoo dugal recours bataaxal clamé ca cour suprême ngir ñu nee na décret njiiti réew Macky Sall bi mu jël ci jàpp wote yi Mame Mbaye Niang nee na conseil constitutionnel fa ñoo jéggi seen wareef def la nen le quotidien yéen kaay ne mbaadu wote yi fañ ko nar a toxalaat point actu yéen kaay na cour suprême mooy yaakaar bu mujj ci gaañi Mame Mbaye Niang nee na recours gaa yi fa tegu ci yoon laas yéen kaay ne convocation Amadou Ba ak ay attekat ca OFNAC loolu du dëgg Seydina Omar Touré bokk ci Diomaye président nee na cour suprême mënta addu ci wàllu processus électoral bi waa ma ne xëy Sénégal njaay man daal wote yi faa xamul kañ lay jeex rek ba nit ñi mën a noppalu lii musul fee am ci ay élection bu set coow lii askan wi de moom xam naa ne sonn na
مولاي صل. 10e édition Prophet Muhammad Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York. ngën ji mbindeef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mouhamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mboolem daayira yi di ci woo association yi ak mboolem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York. Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mboolem jullit yi.